di jirimi yaa di seeni yaay baay yaay seeni baay miskin yaay seen jaay yaay weeru aayu xarnu bi ku jooy fi yow nga noppiloo ku xiif fi yow nga regguloo ku mar fi yow nga mandiloo mandal nga góoru xarnu bi bileehi yaa mat la nga doon noo seddu teggi cër bu doon wàccal damul lagul te teen ndeewum nga lambi xarnu bi. gannaaw loolu nag ñu ngi fas yéene yëkkati ay kaddu yu bàyyeekoo ci sëriñ bi mu di suñu yaakaari teeg ëllëg sëriñ Cheikh Diouf al Mouride Sadiq waaye mu feggoo ak mbokkam yu baax yi mbokkam yu tëdd yi nga xam ne ku ñëw ci jotaay bi su xamoo leen ni nga ñu jàppe ñun dongo yi rek noonu nga leen di jàppe ndax defuñu sëriñ bi mbokk ab sëriñ lañ ko def ay dongo lañu def ay dongo lañu def seen bopp muy Cheikh Moudou Bachir Cheikh Abdoulahi sëñ Moustapha borom ngërëm ñoom lu ñu am ci àdduna rek doonub taalibe bi moo leen ko gënal kon ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen fee yàggal gën leen a wéral gën leen a kattanal ak mbooleem njabootu sëñ bi sëñ Cheikh ak mbooleem dongo yi kaddu yi nag tey sëriñ bi xolam sedd na xam naa ne sax bu yëkkate wu doon benn kaddu wala mu digle ko yéen ñii xam ngeen ne sëriñ bu xolam sedd na ndax ba ngeen xëyee ba léegi 8 heures am na ñoo xam ne 8 heures fekk na leen ca tool yi ñu tàmbali liggéey bi ba waxtu wi ñu toll. maa ngi ko doon wax léegi sëñ Moussa borom ngërëm ma ne ko bu ñu doon xayma tey hectares yi mu ne ma xam naa ne war naa mot fukki hectares ak ñaar te jàpp naa ne da ko mën a ëpp waaye du ko yées waaye sëriñ bi daal li ko ci gënal mooy nee na sellub liggéey bi foo ko takk weesu na ak yéene bi yéene nag bu amu doon liggéey bi du mën a sell waaye yéene ji daa jiitu ci xol yi am na ku ma doon waxal ca tool ba nee na ma ne ko mbaa xam nga ne doole du liggéey mbaa xam nga ne xel du liggéey lii liggéey ci jëmmi doomi aadama mooy xol suñu wajur doon wax ne nit ku ne xolam mooy ampul bi koy niital bu xol bi nangoo rek li ngay tele du bëri waaye xol moom bu xasee ba gantal la ngay mën du bëri waaye yéen de seen xol yi nangul na sëriñ bi ndax ni ngeen xëyee noonu ngeen wàcc sëñ Tuubaa séeré na ne ay jàmbaan yi sëriñ bi xolam sedd na ci yéen mu ngi leen di jaajëfal wax na ma fii mu toog léegi ne maa ngi ñaan suñu borom mu nangu liggéey bi te loolu rek moo ci am solo sëriñ bi nee na mu ngi ñaan yàlla boroomam nee na yàlla na ko nangul liggéey bi ngeen yëngu tey di ko liggéey yàlla na ko suñu borom nangu waaye bu ko nangoo ba noppi waaye yàlla na ko barkeelal bu ko barkeelalee ba noppi yàlla na ko ful bu ko fulee ba noppi yàlla nañu ko dencal fu yàq du egg ci barkeb Seexul Xadiim sëriñ bi nee na xolam sedd na ci yéen yaakaaram doleeku na ci yéen sëriñ bi nee na li mu bëgg ci ñun yàlla na ko am waaye ñun it li ñu bëgg ci moom yàlla nañu ko am li ñuy sàkku ci moom nag mooy ñu am ngërëmam moom nag ku ko xeyal sam xel war naa dal sëñ Cheikh dama ko ne fii la toog ma fekk ko fi ma ne ko waratoo ñëw ci tool yi mu ne ma bàyyi loolu ngay wax ma ne ko waratoo ñëw ci tool yi mu ne ma xanaa bëgguma lu baax ma ne ko waaye waratoo ñëw daal ndax am nga ñu la ko taxawu kenn ci njabootam bi njabootu boppam bi bu ko yebaloon rek ñun dongoy def ñuy doy sëkk rawaate nag rakkam yu tëdd yii mu ne waaye moom lu baax moo du doy li ngeen bëgg moom laa bëgg waaye moom daa am ñun dañuy sakku te moom daa am xam nga ñun li ñuy sakku yëpp moom dajale na ko ba noppi téye ci loxo moo tax ma doon wax ne sëñ Cheikh day bu fekkente ne ba muy takk dërëm bii ba léegi mënu cee dindi ñun suñu dër yi rek ñu koy takk loolu wax naa ko ay miraaram ay yoon waaye loolu mooy li am dafa am lu mën da ñàkk la ko kamu àndaloon liggéey bi Sëñ Tuubaa bi la mu ko waxoon
mu di sëñ Moussa sëñ Bassirou am na tey leneen lum ñu leeral ci moom sax la mu ko waxoon mooy sëñ Seex boo nekkee ca la war la mën da ñàkk ci yow foo ne mu fekk la waaye li mën da ñàkk ci yow foo ne mu fekk la foo mën a toog ci àdduna waxal li nga bëgg rek boo waxee faw mu am loola sëñ Moussa sëñ Bassirou moo la ko waxoon waaye waxaat nga ñu ne man de jàmbaar ju am xel du loolu nga wax wala jàmbaar ju xelam ñaw am na noo ko waxee bëgguma koo am di ko ñàkk nga ne ñu loolee taxoon moo taxoon sëñ Moussa sëñ Bassirou wax ma ne bu du kon sa waajur wa day dama la fii tey rek ba nga ñàkkati maa gis waaye kon du ma la bàyyi nga dem waaw kon loolee moo nekk ci moom mu dajale ngërëm yëpp ku dajale ngërëmal sëñ Moussa sëñ Bassirou bu ko neexoon kat der bii muy tax dootu ko takk ndax am na ngërëmal sëñ Moussa sëñ Bassirou bu wér a wér boo xam ne ñëpp mën nañ ko seere damay faral di wax ne am ngërëm nag yomb na waaye ngërëm bi mu am daa jafe la tax loola mooy sëñ Moussa sëñ Bassirou ba mu ko gërëmee ngërëm la mu ko gërëm delloo si ko ay waajuram ña bokkoon ca ña séere si woon ngërëm sa am na ci koo xam ne tey mu ngi ci kaw suuf toogee jataaw sëñ Tuubaa muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha keroog ñëwoon na ci bi ñuy wàcce sëñ Cheikh di ko séeréel am ngërëm keroog fi la yenn moo tax mos naa ko nuyu Touba ne ko Ngoy laa dëkk sëñ Mamour lañ ma tudde mu ne ma yow de ki ñu la tudde na ma Mountakha Mbacké sëñ Mamour xam Mountakha Dioufam sëñ Mamour xam nga ko ma ne ko mu ne ma mën la ko tudde mu ne ma Ngoy daan na ci ñëw ci nekkub sëñ Mamour ay yoon nga xam ne damay faral di wax ne Moustapha Diouf sama rak ku waroon am Pastef la ndax bés boobu la gane àdduna bi mu ganee àdduna mënuñoo jot ci borom ngan gi muy sëñ Moussa sëñ Bassirou ñu dem ci sëñ Mountakha sëñ Mamour yebal sama wajur ci sëñ Mountakha mu bindal ko aw toxantal kon waroon na am Pastef lool waaye ba sëñ Mamour ñëwee tuut si wuutal si ko aw tur sama wajur ne ko sëñ Mountakha de moo ko bindal toxantal mu ne ko sëñ Mountakha de daa gungu si woon waaye moomu doon ngan gi sëñ Moussa sëñ Bassirou moo ko moom laa koy tudde moo tax ñu tudde ko kooka nag laa ne mbooleem ngërëmal doomi borom Touba yi da koo dajale teye ko ci ay loxoom muy sëñ Moussa sëñ Bassirou kooka nag ku mu gërëm nga am ngërëm ku bëgg daal am ngërëm da nga koy sakku ji fa mu am kooka nag moo gërëm sëñ Cheikh ngërëm loo xam ne sëñ Mountakha moomu séere na ko sëñ Abdou Kim rakam séere na ko mboolem wax lu minam séere nañ ko waaye nag yemut foofa ki ko fa wuutu moom sëñ Moussa sëñ Bassirou di sëñ Moussa Mbacké naawel ñëpp xam ko ràññe ko ci yoon wi la mu ko waxaat moom sëñ Cheikh musuñoo dégg ku mu ko wax néewuñu nag amut waaye musuñoo dégg ku mu ko wax te kooka it doon koo xam ne ku ne ràññe na ko ci yoon wi damay faral di wax ne sëñ Moussa naawel la mu doon moom mu ta lijjanti digganteem ak sëñ Touba dama ne ñaari nit ngay wax sëñ Moussa sëñ Bassirou sëñ Touba ne sëñ Touba xamee su ko ci ay caaxaan xamee su ko ci lenn loo xamante ne nit dina ko ca dégg wala nga gis ko ca xeeb ko moom moo wax ci lamiñu boppam ne sëñ Moussa sëñ Bassirou de lañu ko yenoon moom la mu yen woon ko ci sëñ Abdou Lahad Mbacké ak sëñ Abdou Khari ak sëñ Saliou ba ci sëñ Saliou mi ci mujj ci doomi sëñ Touba nee na loolu yëpp nag la ñu dajale teg ma ko te yëngutuwul kon kooka mot na la mu doon la kon ñun dongo yi nañu gën a góorgóorluwaat damay faral di wax ne sëriñ bi bu wootee la gën ci ñun mooy ñu wuyu si ko wuyu si ngeen nag waaye ba ngeen wuyu see tamit wanewu leen ab yaafuus wanewu leen ab gàncaay wax dëgg ak yàlla liggéey bi sel na rafet te yaatu na sëriñ bi nee na te yaatu na ku ci teg sabat te bëgg lu baax sa xol dina set moo tax ma wax ne wax naa ko sëñ Bassirou léegi moom laay wax sëñ Cheikh Mourid Sadio tey moom soxlawuñu ñaan ndax ñaan moom mën ngaa dem ñaani ka ngay ñaani mën na laa may mën na laa gàntal waaye li ñu bëgg daal mooy nga tibb ci li nga yor jox ni
mbooloo mii toog muy góor ñi ak jigéen ñi mag ñeeg ndaw ñi ñoom ñëpp bu ñu jógee ci tool bi dellu ca kër ga ñoom ñëpp seen aajo na faju ci saahir ak ci baatin boo ko mënoon nag du ma ko wax waaye mën nga ko ci saahir mën nga ko ci baatin ak ñi amoon yéene ñëw sax tu ñëwuñu sëriñ bi nee na sëñ Bamba mën na ko loola sa digganteeg moom la waaye ñun yow la ñu ko ñaan yow la ñu koy sàkku ci yow nga dimbali ñu ci mbooloo mii muy soxna yi ñi nekkoon ci waañ wi ñi nekkoon ci tool yi ak ñi nekkoon ci soñe yi ñoom ñëpp seen aajo na faju ci saahir ak ci baatin loolu ñu ngi koy dagaan di la ko sàkku ci yow am nga ko ci sa maam am nga ko ci sa wujur am nga ko ci sëñ Basiiru am nga ko ci Moussa Nawel am nga ko ci ñëpp kon nag aajo yi na faju poos yi na diis gan mbooloo mii boo leen laajee am nañu yéene jox boo wootee am nañu yéene wuyu nañu wér waaye bu ñu wérew ba noppi poos yi na diis boo leen laajee ñu jox boo leen wooyee ñu am wér guñ la mën a wuyu loolu daal maa ngi koy sàkkul sama bopp di ko sàkkul mbooloom yëpp di ñaan suñu borom mu gën laa dëgëral gën la fee bàyyi ci barkeb Seexul Xadim ni ma ko waxee ci Seex Muhammadul Muntaxa noonu laa koy waxee ci sa jëbi bi yow daal yaa xam li nga bëgg ak li nga naalal sa bopp naal yi nga naal yal na nga ko yëgale sa bopp te kenn bañ la koo yëgale te nga amee ko na nga ko bëggee te mu dëppoo la gënal sëriñ bi te nga ànd koog ñun ci barkeb Seexul Xadim sëriñ bi nag am na liggéey boo xam ne semb nañu ko ca biir daaram jee loolu nag ab parenthèse la boo xamante ne dama ciy jaar mbooleem ku ko yëgul woon nga mën koo yëg dañoo am ndigal ci moom waaye ndigal li nag nekkul ndigal loo xamante ne moom moo ñu ko joxal boppam ñun ñoo xalaat dongo yi ñoo xalaat ci seen xalaat bu sell ak la war a am ak lañ yéene ci jëmam boo wax ne sëñ Seex mii de ñun li muy defal ab sëriñam ñun war nañ ko defal ñun dongo muy tabaxal ko bâtiment te ñaanuñ yàlla sax mu yem ci benn bâtiment dañoo ñaan yàlla lépp lu mu tabaxal sëñ Moussa Nawel ci ay kër ñu tabaxal ko lu ko ëpp ñun loolu la ñuy ñaan yàlla waaye nag wëññi boo gis ci benn lay tàmbalee ba ko mbooloo mi sakkoo ci moom dekk di ko sàkku ci moom di ko sàkkuwaat ci moom mun nangul leen ko joxe ndigal li ci màggal gi muy bâtiment boo xam ne dañ ko war a defal ca biir këram ga liggéey boobu nag sëriñ bi mu ko nangoo ba noppi daa jël sëñ Moussa borom ngiram rakam ju baax ji rakam ju tedd ji di taalibeem teg ko ci kanamu mbooloo mi muy jëwrinu liggéey bi sëñ Moussa borom ngiram woo na mboolem jëwrin yi waxtaan na ci ak ñoom moom itam nee na Seex Mamadou Basiir mii mooy ab xalifaam dem na ci moom waxtaan ak moom ñu diisoo ndax nag wasawiroo fil amri diisoo lu mën da ñàkk la waaye ba ñu diisoo daal la ñu jàpp ci taalibe yi nekk ci dëkk bi muy soxna yi ak góor yi mooy liggéey boobee kenn ku nekk na nga fexe saw ñax dem ndax pajug aajo la na mu cay demee nag nañu ko tenke woyofaluñ ko lool waaye diisaluñ ko lool bu ma doon nat sax dama naan dafa oyof ndax def ne góor gu nekk ci dëkk bi ab junne war na la ci liggéey boobee bu dee ab soxna 2 téeméer war na la ci liggéey boobee sëñ Moussa borom ngërëm teg ca ne lu leen nit jox lu jëm ci liggéey bi na ngeen bind ka leen ko jox ak la mu leen jox noonu bu soobee la noonu laa koy joxe sëriñ bi ma teg ca nag ne képp koo xamante ne yaa ngi xaar sëñ Seex ab appelam wala ab ndawam ci liggéeyam bii doo ci def dara ndax moom sàkkuwu ko ci ñun ñoo ko sàkku ci moom ba mu jox ñu ci ndigal kon sëñ bi du woo kenn naan ko indil tonu ciment sëñ bi du woo kenn di ko ci sas dara ñun ñoo ko sasul suñu bopp ñii nekk suñu kanam muy suñu saa borom ngërëm kon liggéey baa ngi noonu na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe woon te ba muy teg xeeru université daa waxoon ne liggéey bi bu mu laa suuf yaaw kalimatullahi al-ulya nañ ko yëkkati waaye mooy liggéey bii nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax lu ci waay mën na nga ko ci def lu ci waay mënut na nga ko jéem ndigal laa ngi noonu ku mën nag lu ëpp loolu nga def liggéey bi Sëñ Tuubaa la ku mën lu ëpp loolu na nga def
ku indi tonne ciment ñu defal la ko ci ku indi ñaari tonne ñu defal la ko ci ku indi million ñu defal la ko ci ku indi téeméeri junni ñu defal la ko ci ku indi junni ñu defal la ko ci ku indi ab dërëm it ñu defal la ko ci loolu mooy liggéey bi kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax te bañ ko yemaleeg dara ndax kat am na taalibe yoo xamante ne loolu kat dañ doon naan seew mu am ba ñu mën cee jël yàkkamti woon nañ ko lool ñu ngi commencé di jaayante am na lu ma ci ngërëm wax dem kon liggéey baa ngi noonu nañ ci gën a góorgóorlu te farlu ci ku ko yëgul woon na nga ko yëg tey te mën koo yaatal nga yaatal ko entrepreneur bi ñëw na ba gene plat bi man dugal naa ko ci réseaux sociaux yi plat bi yónnee na ma ko ba ma dugal ko ci réseaux sociaux yi loolu mooy liggéey bi muy Mbay Thiaw bu Baye Aliou Thiaw ñu gënal koo xam ci aj ma maak mooy entrepreneur bi nga xam ne moo gene plat bi kon nañu gën a góorgóorlu ci liggéey boobu ngeen xam ne nag ñun lañu sëñ bi daan jox ay leetar di ñu sat ci ab sëriñam la ko doon yóbbu waaye liggéey bii nag mooy suñu liggéeyu sëriñ loolu moom lu mot a leer la sëñ Basiru mii da koy wax ne bu fi sëñ Moussa ñëwee def ko daan mbooloo mi li mu bëri bëri sëñ Moussa naawel benn taalibe la fi am muy ñëw waaye ñun ñëpp nag li mbooloo mi bëri bëri yëpp say taalibe lañu waaye sëñ Moussa naawel daal boo fi ñëwoon tey ak li mbooloo mi bëri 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 benn taalibeem la fiy fekk muy sëñ Cheikh waaye ñun ñi ñëpp nag ay taalibe sëñ Cheikh lañu kon rek waaye la muy defal sëriñam nañu roy ci moom góorgóorlu ca loolu lu waay mon na ko ci def lu waay mënut na ko jéemi loolu mooy ndigal li kon jërë ngeen jëf yàlla leen suñu borom fay muy taalibe yi soppe yi wóolëre yi xarit yi am di jam yi dekkaale yi ñëpp sëriñ bi bàyyiwul kenn na mu ko waxee woon ci appel ba bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn sëñ baa ngi sant ñëpp mu ngi gërëm ñëpp mu ngi ñaanal ñëpp wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bu sëñ bi day ñaan ngeen tax sëriñ bi béral na leen seen cantuk bopp nag ndax dëkkuñ ci commune bi dëkkuñ ci dëkk bi te ñëw nañu wuyu si woote bi sëriñ baa ngi leen di sant seen cantuk bopp ngeen waa Ñaaxar gisuma leen xaw ma leen mën naa leen gis sax te duma leen xam waaye daal na ngeen yëgg ne sëriñ bi gis na leen te yëgg na leen te mu ngi leen di sant di ñaan suñu borom mu faj seeni aajo ci barke borom Tuuba gannaaw loolu itam samay bokki taalibe yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi jóge Njontogom ak Ñaaxar ñoo bokk arrondissement waaye Ibrahima mais ba muy ñëw daanaka léegi-léeg bu daan ñëw mu ànd moom wala moom ak Jibril wala moom ak Mbay Jaañ nii waaye tey moom yokku nañu bu baax waaw ku doon indi am moto moom ba moto mënatu laa indi mu takk ab sareetam kilifaam bàyyi kook sareet ba mu ànd ak bokki taalibe yi Saliou Fall ñëw na Jibril ñëw na Mbay Jaañ ñoom ñëpp waaw kon sëriñ baa ngi leen di jaajëfal mu ngi leen di sant muy ñaan suñu borom mu dolli seen xéewal guddal seen war guddal seen fan faj seen aajo ci saahir ak ci baatin ne ñëpp talal loxo yi te wuyu amin آمين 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 Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bind abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV